waaw salaamaaleykum sama gars yi maa leen di siyaar ka su nekk ma delloo jox waat waay fan yi nag gis nañu li nga xamante ne mooy casse bi temps yi Senelec facture yi ñii di casse facture yi naan dañ ko doublé dafa cher nekkate affaire bi nekkate du yoonu Senelec waaw waaw exclusivité dama leen exclusivité exclusivité la ma leen di jox xam nga état bi dara subventionné courant bi dara kaa subventionné mais bii yoon dana comme te population bi dañ ko wàcca moom mu wàcca population bi moo tax subventionné ko bi yoon moo tax facture yi seer comprendre ne daf ko waroon na subventionné dafa ko comme te askan bi dañ ko wàcca moom te mu ne dala wàcc askan bi ah si ñenn ñi bokk xaw ma ndax ñëpp la waaye preuve la de li ma leen wax nii exclusivité wër na yàlla subventionné ko quoi bi yoon moo tax facture yi seer day fayontoo moom xam nga état buy fayontoo moom fii rek la am billaay yéen ñi rek waaye garaawul 4 mois yi dañ ko gérer rek billaay métti na mais en gérant bala neexee ngeen bañ a subventionné weer yu stop wala ñaar yi beneen weer bu stop ñun preneen si yéen voilà